أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp di jiital ci nuyoo bi Serigne Abdou Lahad Mbacké ak mboolem kilifa yi seq daayira Taysirul Asir Touba Michigan di yëkkati sunu kàddu ci ndigalul Serigne Fallou Samb ak mboolem jëwriñ yi mu àndal ci liggéey bi waaye tamit di yëkkati sunu kàddu ci turu commission payoff kër Serigne Touba ci njiitalul Serigne Moussa Niang ñu dellu ginnaaw tuuti en 2014 in 2014 ci lañ tàmbale woon liggéeyu kër Serigne Touba bi fii ci Detroit jamono jooju mu nekkoon nécessité pour ñu am foo xamante ni fa la ñuy defee yëngu-yëngu daayira bi ci noonu ci la ñuy dox ba gis église bi ñu koy jaay jamono jooju ñu ngi ko doon jaayee $300,000 ñu waxaaleeg borom kër gi ba déggoog ci moom ci ay kàddu ñu jaayee ñu kër gi $275,000 ñu signé leen contract muy contrat boo xamante ni dafay dox ci diggante borom kër gi ak daayira bi jamono yooyu ñu joxe woon ci $55,000 down payment donc mu des $220,000 ñu ci doon fay $2,250 par weer échéance bi nekkoon 6 ans maanaam ci juróom benn at ci la contrat bi di jeex waaye contrat bi bu jeexee dafa am lu ñuy tuddee balloon payment mu tolloon ci $140,000 yoo xamante ni dañ ko war a fay pour matale li nekk ci contrat bi buñ delluwaatee ginnaaw tuuti en 2019 muy daaw waa FONCAB muy Foundation Cheikh Ahmadou Bamba of North America kuréel gi nga xamante ni moo ëmb daayira yi nekk ci Amérique wala lu ëpp ci daayira yi nekk ci Amérique defoon fii convention bi ba dajale woon fi tamit lu tolloog $100,000 ak lu tegal ci fundraising bi ñu doon def mbébétu FONCAB nekk fexe ba fépp fu kër Serigne Touba nekk fii ci Amérique te am bor ñu fexe ba tàqali la ak bor boobu mu nekk effort collectif boo xamante ni murid yi nekk ci Amérique gi yépp ñoo ciy jàpp waa FONCAB bi ñu réunion ñu jël décision jox daayira bi $100,000 $100,000 yooyu sax jot nañ ñu cee jox $10,000 ci lañ fay mortgage mois de janvier février mars ak avril donc mu des $90,000 kon ñu xam ne rek am na $90,000 yoo xamante ni dafay jóge ci FONCAB pour ñu fay ci kër Serigne Touba gi kon $140,000 yi ñu soxla woon boo ci dindee $90,000 yi jóge ci FONCAB dafay des $50,000 kon ñu xam ni $50,000 mooy li ñu soxla pour mën a pay off kër Serigne Touba gi 2014 ba léegi ñu ngi fay $2,250 $2,250 weer wu jot ci kër Serigne Touba gi di ci fay utility bills yi lu mel ni courant ndox maintenance kër Serigne Touba ak yu demee noonu nga xamante ni par weer on average en moyenne dinañ dépenser lu tolloog $5,000 ba $6,000 léeg-léeg sax lu ko ëpp te xaalis boobu jógewul ci kenn ku dul taalibe yi Serigne Touba yi nekk fii ci Michigan kon $50,000 yi ñu soxla yaakaaruñ ci kenn xalaatuñ ci kenn ku dul taalibe yi Serigne Touba yi nekk fii ci Michigan yi jaayante woon taxawal kër Serigne Touba gi mu nekk projet bu noble ndax liggéeyal Serigne Touba la liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la liggéeyal alquran la bref mu nekk liggéeyal l'islam ndax boo jëlee sëñ bi rek teg ne liggéeyal alquran la ndax kër gi dañ fiy jàng alquran di fi jàngale alquran te suñ boroom ni ñu innahu la quranul karim fi kitaabin maknuun laa yamassuhu illa al mutahharun tanzilun min rabbil alamin mu nekk jàkka juma te suñ boroom ku ne dégg na li mu wax ci jël sa alal def ko ci néegub yàlla wa anna al masajida lillahi fala tad'u ma'a allahi ahada waaye ñun li ñu ci gën a ñor rek
mooy liggéeyal Serigne Touba la ndax ñun amuñu lu dul Serigne Touba yaakaaruñu tamit ku dul Serigne Touba te Serigne Touba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo nekk référence am mooy jëwriñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam saxaaba yi ba ñuy jaayanteeg moom dañoo jëloon seen deret lañ tegoon seen bakkan lañ tegoon ba ñuy jaayanteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te Serigne Touba ni ñu saxaaba yi ñooy seeni baay ci lislaam kon ñun liggéeyub Serigne Touba bi jamono jii ñu nekk ak fii ñu ne mooy suñu jaayanteeg Serigne Touba kon mbokk yi ñu ngi soññi ñëpp ñu dajale $50,000 ñu def ko nañ ko daan defee rek lii nekk benn final push bu ko defee ñu jël kër gi def ko ci patrimoine Cheikhul Khadim kon ñu ngi soññi ñëpp waa commission bi nag tàmbali na ñoo woote am na ñoo xamante ni sax bindu nañ ba pare ñenn ñi bindu nañ $1,000 ñenn ñi ñu bari bindu nañ $1,000 Sëñ Murtala Njaay tàmbali naa woote képp koo xamante ni tamit li ngay joxe jàppandi na mën ngaa jokkoog sëñ Xaadim Gueye wala nga jokkoog man wala waa commission bi sëñ Modou Fall Mbaw Mohamed Seck wala sëñ Moussa Niang kon ñu ngi échéance bi maanaam date bi nga xamante ni ci la ñu bëggee lépp mat le 22 mars la kon nañ ko jàpp le 22 mars bëgg nañ fexe ba dajale fi xaalis bi bu ko defee ñu pay off ko Serigne Touba gi wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin barke borom Touba